Mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs, le plaisir de vous servir sur les antennes de Albourakh TV et Ndakaaru TV et li nga xam ne moom moo di Dakar Live TV ñu seet si tey koo xam ni actuellement il fait le buzz kooku du kenn ku dul Ousmane Bongo gis ngeen récemment ci réseaux sociaux yi bi ko Bijou Ngoné invité 2STV coowal Bongo Mani coowal Ousmane Bongo actuellement c'est lui qui fait le buzz moom lañ seet si tey ngir xam ci weeru koor gi naka la koy dundee en tant que artiste est-ce que mi ngi woor est-ce que bu dogee ba pare lan mooy ay habitude am donc moom la ñu seet si tey pour seq ak moom waxtaan moom Ousmane Bongo ci makaanam Ousmane maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. waaw maa ngi lay fay maa ngi lay fay bu baax a baax di la ziar di nuyu tamit mbokk téléspectateur Albourakh TV di nuyu tamit mbokk téléspectateur yi Dakar Live di nuyu maas bu baax a baax yow it jàng di la nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. macha allah d'habitude koor gi boo xëyee lan mooy say programme en tant qu'artiste. waaw donc d'habitude nag koor gi moom moo dëgg yàlla moom programme moom xanaa après ndogu rek la waaw soit dem studio wala dem salle de sport entraîner wala toog jàpp sa ñaambur. d'accord boo yeewoo lan mooy sa habitude bi ngay njëkk a def ci koor gi. bon su ma yeewoo damay julli mu jullee nag dama def dara man moom ñemewuma koor damay toog rek jàpp sama ñaambur ba heure ndogu jot ma ndogu su ma ndogoo pare nag bon soit ma xool sama programme soit ma dem studio soit ma dem salle entraînement soit ma toog jàpp sama ñaambur. yéen artistes yi ñu si bëri koor ngeen di am jot nekk ak famille bi nekk ak soxna si nekk ak njaboot gi loolu aussi lu ngay valider la. non man moom dama loolu moom d'accord ma ko moom parce que man ak famille bi ñoo dëkk comprendre nga te nekkul tamit chaque jour ngay génn nekkul tamit programme yi chaque jour ngay dem ci programme yi wala nekkul chaque jour ngay dem ci soirée yi voilà. d'accord alors Ousmane Bongo ñu seet si la ngir ñu waxtaan bu baax ci actualité bi fan yi moom wax dëgg yàlla yaay def buzz nag naka nga jàngatee sa émission bi ngeen def yow ak sa yeneen nawle mais bi ñu paree Ousmane Bongo moo jël buzzu émission bi moom la sénégalais yëpp di wax ban observation nga am ci loolu. donc loolu nag aw ma si benn observation moom wax dëgg yàlla parce que man lii sax jàpp naa lii genre du buzz parce que buzz nekk mën war nañ ko gën a mën a taxawoo kuréel bi quoi man li jàppee moo ko buzz. waaw voilà. nga nekk ak say nawle émission bi jeex yow rek la ñuy tudd jàppoon loolu buzz la. non loolu man daal man xam nga laa jàpp buzz nga def benn son mu cartonné mu def it xam nga ñëpp di ko challenge ñëpp di ko TikTok man loolu laa jàppee buzz quoi mais yii nii moom franchement jàppee moo ko buzz pour muy daal. waaw mais bien sûr ak li mu def ci réseaux sociaux yi ñëpp naan Ousmane Bongo. waaw mais loolu garaawul xam nga loolu moom sénégalais moom ñoo ko fa am. voilà mais man moom lii jàppee moo ko buzz quoi man lu ma jàppee buzz mooy nga def son xam nga mu cartonné wala nga def featuring mu cartonné ñëpp di ko challenge man moom loolu laa jàppee buzz quoi mais yii moom dama jàpp ni vite fait la nii 2 jours rek voilà. mais sa taasu bi nga def ci télé bi après gars yi dañ ko jëlaat gis nga ko gars yi jëlaat nañ ko ñi naan Ousmane Bongo am na ñu ni wax sax que ni taasu bi fi nga ko teg foofu taxawul en tant que géwél en tant que artiste est-ce que loolu nga gis yow que ni fa nga teg taasu bi baax na ou baaxul parce que am na ñu ne da nga dégaame et puis paroles yi maîtriser woo ko. waaw xam nga gars yi moom ku si nekk tey say critique xam nga ay wax moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi comprendre nga mais yow mii damay introsé yow xam nga man fi ma mënee ak fi ma mëneewul même bu dul dara sax découvrir nga ma déglu nga sama taasu donc gars yi moom wax yi moom mooy loolu man sama TikTok dama ko sax d'installé damay dégg saa yi ñu envoyé ma benn affaire benn lien ñu fee ne ma xoolal yàlla xam ne du ma ko sax xool billaay wala critique yi li muy bëri Ousmane xoolu ko. lu muy bëri critique yi li muy bëri yëpp man mënu ma la wax critique yi lii la wala lii la barki Cheikhul Khadim. mais étant un artiste est-ce que mënoo ko woon xool am loo ci jëlee jàngat ci dara. non donc man loolu aw ma lu ma ciy jëlee aw ma lu ma ciy jàngat parce que man tey jii xam naa sama bopp te bu dee répertoire rek gars yi ëpp ñu ma répertoire bu dee ay taasu gars yi ëpp ñu ma ay taasu donc aw ma lenn lu ma ciy jàngat lenn lu ma ciy regretté wala lenn lu ma ciy jàngat non aw ma ko. ñu doon seetaan keroog émission bi nee nañ Ousmane Bongo dafa ñëw ak yëkkati émission bi c'est-à-dire da nga ko jël ba mu toll foo xam ni yow après sax affaire daf la mujj emporté lu tax nga ñëw rek yëkkati émission bi bëggoon jël émission bi yow ci sa kaw nawle yi. non pourtant nag même pas parce que man émission bi sax wallahi azim dernière heure la am décision pour dem dernière minute comprendre nga donc dama doon nelaw xam nga après ci lañ ma ñëw yee ma ni ma Ousmane da ngay dem après toog si laa demee garaawul mais ba ma demee dama toog jàpp sama njàmbur xam nga cool ñu interroger ma wax
loolu kese la mais pas man yow émission pour jël ko wala pour dara parce que nekkul man kese lañ ci invité woon quoi mais xam nga dafa am ñoo xamante ni dañoo wax dum ko dafa am ñoo xamante ni moom lépp luñ dugg rek luñ laal day am coow. sa xarit wax na ko sax ki leen doon seen juge bi nu mu tuddati sax ah Ousseyn Mbaye nee na Ousmane Bongo dafa ñëw yenu yëf yi moo taxoon lim taas woon keroog sax toogul loolu nga jàpp. waaw loolu moom xam nga moom bon mooy loolu comprendre nga. mais da nga yenn émission yi wala da nga bëggoon kut kut rek defanteeg Lama Ndiaye. non Lama sama frère la. dama ne moom réeréw ngi te dara comprendre nga maa ngi koy nuyu tamit de passage ak nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci biir émission bi. mais sa duo ak Lama Ndiaye ci biir émission bi bokk na ci li ñu gën a siiwar ci réseaux sociaux yi ak ci sur la toile lu tax seen duo boobu noonu mu mel ni defante dafa amoon yéen ñaar wala loo préparé woon la pour ñëw ci émission bi defante ak Lama Ndiaye. non préparé ma lenn li nga xamante ni man déjà nee naa la dernière minute laa am décision pour dem parce que naru moon dem déjà comprendre nga loolu la mais pas ay defante wala pas ay non man nekk ma foofu noonu waaw. alors beneen bi moom mooy teg nañu émission bi nga ñëw ci émission bi mais ci biir débat ñu bëri dañuy wax que ni yéen ñëpp ñi fa ñëwoon da ngeen ñëwoon pour defante ak Lama Ndiaye yow loolu noonu nga ko gisee ou pas. non man moom gisoo ma ko noonu moom franchement parce que ñëwoon moom pour defante comprendre nga tey jii Ousmane Bongo am na fi mu toll foo xamante ne war na mën a dépasser sax ay defante parce que tamit bu waxantee dëgg rek mooy loolu quoi est-ce que comprendre nga. mais instant yi Lama moo xew est-ce que du loolu mooy déranger. loolu déggoo ma de bis bu nekk ak la cay xew xam nga damaa toog tey 2STV àdduna ñëpp duñu seetaan may leen carrément bis bu nekk ak la cay xew at bu nekk ak la cay am comprendre nga loolu dama koy nangu te keneen ku ko nanguwul nag da ngaa soxor est-ce que comprendre nga nañ ko nangul parce que tamit moo fi ne du dëgg nañ ko nangoo rek. Lama moo fi ne. mais moo xew nii actuellement nii moo xew parce que yow déjà yow waxoo ma ba keneen moom nga ma nekk nii di ma wax nii kon loolu dañ ko koy nangul. d'accord voilà. lu tax nga woo Adamo fay ko 300000 pour nga dugg ci live am artiste bi ni nga toll ci réew mi bi ko nit ñi déggee dañ ne Ousmane lu tax mu def loolu tamit mais Ousmane lan moo tax nga def loolu. lu tax ngay fay ay Adamo 300000 yooyu noonu yow nga mënoon ci par exemple jënd solu ni nga bëggee sañse mais nga jël 300000 woo ko mel ni Adamo juste pour dugg ci live am lan la Adamo mënoon apporter loo xam ne amoo ko woon Ousmane est-ce que juumoo foofu wala ñàkk waxtaan ak sa staff moo la indil loolu Ousmane. non débat boobu moom du ma sori moom. non mais il faut nga sori ci ne il faut nga wax ci ne Ousmane parce que dañoo bëgg a xam. lu tax xoolal kër yi foofu loolu man du ma ci débat parce que tey jii comme yow yaa ngi nii di wax. wax leen da ngeen. mais sérieusement da nga fay 300000 Adamo yow. loolu du ma ci débat. ba waxal rek xam nga kañ laa ci débat. su ma dee ba doyal ci. te Adamo neen da nga ko yoreel Matar Diop suba teel moo ko yónnee 100000 mu des 200000 te nee na boo ko yónnee yeneen 200000 mi loo gis moom la Adamo moo ko wax. waa léegi xam naa léegi yónnee ma ko dara léegi. léegi xam nga kon moo Adamo. non am nga ko est-ce que doo ko woo wol ma ko fi wol ma Adamo wol ma ko tàkkal. nga ne ko jaañ naan moo la soxla rek. xaw la ko direct nii yaa ko fa am nii. parce que lii lu neex a ngi nii waa Adamo ak Ousmane Bongo war a déggante téléphone ba Adamo ne ko samay 300000. kooku sama xarit la kooku déggoo ma de kooku mën naa moom seexu ngi sax yooyu noonu. mais sa producteur moom jox na ko 100000 des na 200000 donc. xam nga ne sama producteur moom kooku xam nga ne kooku punkal la. kooku xam nga ne tey jii ba man su ma amoon man fekk man am naa boru ay milliards sax da koy fay. donc sakatuma ay yow tey jii foo ne ba dégg rek ay sama producteur joxe ne 100000 wala dara nga war xalaat loolu. Matar gaynde la Matar moom ak ay 300000 moom ak ay 100000 francs on se dit la vérité voilà. Adamo ngay woon mi ngi sonné. moom laa lay woo léegi mi ngi sonné nii léegi. lu tax bi ngay fay Adamo 300000 woo Matar Diop waxoo. waaw yow attends yow da nga yow 300000 nga fay. déglu yow man maa la wax man damaa fay 300000. Adamo ñeme naa jug di la sosal ba naan Matar fay na ko 100000 yow it. yow Adamo moom yow xam nga jugee Adamo. jaañ naar woo na ko de man woo naa Adamo de. mani la. nee na kaay la 300000. yow man leer na ma yow numéro Adamo amoo ko boo bëggee mën naa la ko jox nii léegi. Adamo nañu dégg nit yow naa numéro am kay. waaw génneel sama téléphone laa filmé baal bañ non génneel. d'accord alors Ousmane ginnaaw bi sa producteur amee ni mu ci def coow loolu war na fay donc loolu noonu kon da nga ciy génn carrément dootoo ci wax. man genre loolu du ma ci débat du ma ci wax est-ce que comprendre nga te tamit bëgg naa booy génne sama image nga génne li nga xamante ne moom important mais pas ay wax tey Adamo ay wax ay yooyu quoi loolu man maa la ko ñaan parce que bon da nga ma woo ma ne la amul problème ñëwul
est-ce que comprendre nga ok kon keneen ku dul yow sax woo dama téléphone mais man maa nekkul ki nga xamante ni ok day toog ci ay média wala ci ay télé waaw. di am leen lu may leeral Sénégalais D'accord. est-ce que comprendre nga D'accord. loolu nag man maa la ko ñaan quoi pas de souci amul benn problème. ok incha allah alors léegi nag bi coow loolu jeexee yëpp kenn dootul waxati sa diggante ak Adamo donc tey ji yaa ngi taxaw ngir demal ak sa bopp ak sa carrière bopp sa métier bi nga nekk di métier bongo ñu bëri nee nañ yéen bongo maan yi bu ngeen indiwul lu bees lu sénégalais yi xamagul lu mel ni li Lama Ndiaye indi ça va être difficile pour ngeen yóbbu bongo bi feneen est-ce que idée boobu nga ci amee aussi. donc man loolu man instant bi yaa ci li ma focus sax nekkul sax ci ay bongo wala ay nekk ci ay xew yi di way ak yooyu est-ce que comprendre nga parce que tey jii Ousmane li ma def ci bongo amoon gisuguma kenn ko ko def est-ce que comprendre nga kon du ma taxaw dinaan ay lii ak lii ak lii ak lii maa ngi samay projet incha allah maa ngi préparé sama album ànd ak sama label comprendre nga nekk sama bopp focus sama bopp man saa ni ci loolu laa gën a concentré wu sax ci ay kët yooyu noonu quoi. mën nañ xaar sa featuring ak Lama Ndiaye. single bien sûr. mën na am bien sûr est-ce que yéen a ngi ciy dox nii di ci wax wala. pour def benn site featuring yéen ñaar. non loolu moom xam nga tamit nekkul sax li ñuy toog ci ay télé di ko leeral wala dara loolu da ngeen di jekk saa rek. ñu gis ko. waaw yàlla baax na quoi parce que tamit Lama. waaw daanaan la de. ndaanaan la te tamit dafa mun lu muy def. bu fekkee yàlla dëgg rek la bëgg. ndaanaan la mun na lu muy def service na. nit ñi bëgg nañ ko est-ce que comprendre nga te li muy def mu ngi koy teg ci temps voilà. d'accord alors mbokk yeeg xarit yi ñu ngi seet si Ousmane Bongo ci makaanam ngir seq ak moom waxtaan Ousmane alors tey ji yaa ngi Subatel musique ba léegi interview bi sax pour ñu def ko fa lañ jaar pour am ko lan ngay préparer ak Subatel musique parce que gis nañ bi nga fa intégré ba léegi gisaguñu projet boo xam ne yow yaa ko fa porté yaa ngi fay waaj album wala single nga fay waaj wala ñu ne Ousmane Bongo mooy jël salle diw Grand Théâtre wala Sorano fan nga toll ci label bi ak say projet. waaw xam nga nag man dama nekk nit koo xamante ne nii man genre yaakamte ma sama dara comprendre nga bés bu nekk ak la cay xew at bu nekk ak la cay am comprendre nga donc maa ngi toog xale bu ndaw laa tolluguma fu may amee bay ñàkk te sama avenir mi ngi sama kanam comprendre nga donc li ma bàyyi foofu noonu man xam naa ko tey jii su ma fi gisuloon sama bopp wala tegaloon ni ma lu ma leer damay waaw xam am naa neneen lu may doxalee parce que tamit am na loo xamante ne mën naa ko defal sama bopp bu fekkee son mën naa ko defal sama bopp bu fekkee clip mën naa ko defal sama bopp donc li ma bàyyi foofu xam naa ko. lan mooy projet bi foofu. waaw projet yi nag foofu dañ la promettre ne dinañ la yóbbu Grand Théâtre wala dinañ la yóbbu fi mel ni jeunes yi je sais pas lan mooy projet bi ba Ousmane Bongo doon premier bongo man bu nekk ci label. waaw mais bon kon li ma la wax rek li ma téye foofu. man xam naa ko est-ce que comprendre nga. te tamit nekkul genre loo xamante ni da ngay toog ci ay kii xam nga Sénégal lan la bëgg surprise. est-ce que comprendre nga lu ko bett te tamit lu la bett rek da lay mën. comprendre nga. lu jot incha allah dina fa yomb leen daal xam naa ko enregistré naa fa sama album daanaka pare na est-ce que comprendre nga léegi nag le reste nag nekkul man maa ñëw taxaw na ni da ngeen koy génne par la force wala dara ñoom lépp lu war ci album bi frère def nañ ci ay millions est-ce que comprendre nga def naa ci ay featuring ay artistes yoo xamante ne nii ay artistes yu mag lañ macha allah donc damay toog déglu leen ñu def seen liggéey. ni nga mënee doon daanaan foo nee der ci géew yi ñu ne Ousmane ngay tëggal VIP yu bëri su mel ni première dame xam nga ndaanaan yu bëri da nga leen tëggal seen ay xew soo gis ci réseau yi ñuy bind naan Ousmane mënul day forcer lu mu lay def. waaw loolu moom defuma dara wallahi azim. mais ku mën ñu naan la mënoo du la métti. non man moom méttiwuma moom franchement parce que man xam naa sama bopp. comprendre nga. li ma mën xam naa ko yow it su ma mënee xam nga sama mën xam nga. donc loolu noonu critique amul problème xam nga tey la moo gënoon a metti man lan laa gën a jàppee lu metti tey ji mënoon nañ critique fu ñu gis Ousmane rek waxal ko lu ñaaw tey ji Ousmane ñu ne Ousmane lii la wala Ousmane lee la boobaa dina ma metti mais ay mënoo ay yooyu noonu loolu garaawul loolu daf may gën a avancer loolu rek pour mën a am parce que tamit oto bu ci kanam la ñuy corné oto bu ci ginnaaw kenn du ko corné voilà. bu ñu jugee ci koor gi lan ngay préparer la Sénégalais yi yan projet nga nekk ñii di waajal bu ko defee nit ñi mën ko préparer parce que fornage yooyu bay Lama Ndiaye ngi wàcc saal bu mag ci dëkk bi saal bu mag Lama Ndiaye ngi koy wàcc yéen bëgg nga maa ni xam naa ne moom nan ngeen am problème bu rëy rek yow looy waaj yow. man waajuma dara. Ousmane waajoo Sorano Lama Grand Théâtre lay laal de. waajuma dara. bu Lama laalee Grand Théâtre feesal ko ah. sungal mënoo ngay waaj. mais en tout cas mënoo pare na. Lama Ndiaye mënul nga wax. waxuma la loolu de. sungal bi mënoo kan moo mënul. waaw sungal mënoo bi kan moo ko moom koo ci lancé pic. lancé ma kenn pic sénégalais
voilà sénégalais ñoo la wax mënoo nga bëgg ñëw génne single boo xam ne yaa ko tuddee mënoo. si sa single bi mënul te maas yi wax single xanaa ko déglu maas ba andi nga nag ñamal ma xool mu mënoo loo ci wax. munoo lu ma ci wax munoo wax naa ci lu tax li tax pe tax wadal pi tax buj da ko rax mu da tax du gis ndox naan pe tax ak yéen man de sama yàlla gëm sama boobu sama diine yooyu laa boole rek man parole yi du nii de da ngaa jaawale parole yi mais est-ce que parole yi nii la. yooyu laa xam nga lii nga waxoon ci émission bi mu wër réew mi ñi ne da ngaa jaawale parole yi léegi na wëraat waxaatal da ngaa rat tax par tax gis naa ñu génne bu daam seen bi ñu ne bii mooy bi baax yow bi nga def baaxut. doo dégg xanaa ñoom ñoo baax man maa bon. waaw ndax patax xaw ma nan wax meen ma ko yaa tax patax. non loolu lépp ci single bi la. mais jamal jàngi parole yi nag boo fi génnee single juumaat bil daay dem CNG laay xaw ma CNG xaw ma BSDA laay woo. yow da nga xamee ay juum yow. ah mais parole yi laay bañ nga jaawale ko. waxuma la parole yi yow da nga ma xamee. man li may déglu. man la léegi yow xaaral léegi yow sa diggante ak si yàlla suñu borom. waaw yow déglu nga ma. déglu naa la kay. déglu nga ma léegi yow loo déglu yow ci man. yow da ngaa dégg. ba pare fi ngay taaso da nga koy teg ci temps. xam naa loolu bu ñu wax pour tay ak est-ce que comprends nga. non xaaral rek mas. bu ñu wax ay tay ay yooyu noonu. waaw dama bëgg yow genre yow nga wax sa diggante ak suñu borom. waaw lan la yow xam nga ma yow. bu baax xam nga li ma mën. xam nga li ma capable xam nga li ma sañ xam nga fi ma mënee. waaw mais Ousmane. Youssou Ndour naka mooy jël téléphone di liiraat ay paroles am waxuma la ak yow. parole moom ñëpp ko mën ku ne mën a réer Wally Seck bi muy toppandoo kii 2STV benn woy noonu xaw ma nan ba parole yi réer ko moom sax dafa wax ba ci ne xamatuma parole yi mais réer ay parole du dara. mais il faut nga xam benn affaire doo dégg xanaa Youssou Ndour moo dàq way ci àdduna. waaw lan la wax nit ku dul juum. amul mag dina juum. xale dina juum. kon da ngaa juumoon. ku dul juum amul. waaw est-ce que comprendre nga. waaw nit ku dul juum amul. parce que man déjà man c'est normal mu juum. parce que xam nga tey jii loo xamul rek xamoo ko. est-ce que comprendre nga man tey jii xaw ma ay toog ñëpp toog ngay nekk fii di wax wala nga ay nekk pour taal man xaw ma loolu. est-ce que comprendre nga. tey jii yow boo dégloo ma samay featuring déglu samay son. wallahi azim samay parole doo ko dégg fenn. te lépp man maa koy bindal sama bopp dit du ma bindal mais dafa am benn moment boo xamante ni boo fa nekkee. loolu am nga koy nangu parce que nangu jot na coono ba nangu noppalu est-ce que comprendre nga. yooyu noonu la demee. d'accord kon ñu xaare di Ousmane Bongo mu génne single boobu nga xam ne mënoo la ko tuddee je sais que ni single buy viral la trop parce que sénégalais yi xam naa ni nii rek single bi rek nii rek dafa viral nii. toj réew mi te génn ko. nga toj réew mi te 10 heures sax génnagul koor gi moom xaw a jaaxal rek bu nekkoon koor gi nii xam nga man daw ma coow dama koy lancé léegi. boo génnoon ci koor gi tamit gars yi dañ koy enjoy de. mais xam nga nag ak koor nag. koor gi ngay sàmm rek. Mass loo gis yow est-ce que du sàmm koor gi rek. bu ñu toppee showbiz bi nii tamit fàtte suñu borom tamit. day doy waar de. dina xaw a doy waar. mais la moo ne ci single bi instrument yan la bongo ci nekk wala. donc single lépp li nga xamante ne muy wàllu musique te amul sax bongo ah man sama benn son amul bongo. sama son yëpp amul bongo. waaw mosuma def son moom bongo nag mais bëgg naa def benn son boo xamante ne nii du am lenn lu bongo kese waaw. ñeme nga dem Grand Théâtre boo def am nga nit yu ko feesal yow. lan mooy Grand Théâtre. man Grand Théâtre daa lay wax de. ma ni lan mooy foofu. yow boo demoon Grand Théâtre nii am nga yàqin boo tëllee rek fekk fépp fees. léegi sama ban morom nga gis ma def Grand Théâtre da nga mos a gis benn bongo man ma def Grand Théâtre. maa ngi koy waaj de. non waxuma la loolu. non Bass Thioung taal du bongo ma. non waxuma la loolu dama ne. man sama ban morom nga gis man mu jël salle bu mag. au contraire man kenn jëlagu ko. man jël naa 5. noo ko def. di ba mu fees dell jël naa Villa Cristal. noo ko est-ce def que comprendre nga jël naa Classico. waaw sama soirée yëpp fees. parce que man waxuma la dara sax waxuma la samay fans de mais man samay mbokk rek feesal lañ Grand Théâtre man samay mbokk man. est-ce que comprendre nga. mais man dirigé wu ma sama bopp man dégg may dirigé. dafa am foo nekk. dafa am fu ma nekk. est-ce que comprendre nga ragalu ma ko nag de. ragaloo Grand Théâtre. ma ni man aw ma lu may dox di ragal. bu la ma daan ne woon nañ dem nii nga ne ko pare na. waaye lan mooy loolu yow. kon ma bàyyi aar. mais am nga loo yóbbu Grand Théâtre. ma ni waaw kon ma bàyyi aar lan moo tax man aw ma lu ma yóbbu Grand Théâtre yow tey jii bi nga la woon exemple TFM. waaw am nga loo yóbbu yow. waaw léegi lan moo tax yow nga war a xam ne yow nga am loo yóbbu man nga xam man am naa lu ma amul lu ma yóbbu xanaa man dama artiste. artiste nga de. waaw xanaa man prouvé mu ci dëkk bi. tey jii kan mooy tudd artiste Sénégal nga génne si Ousmane Bongo.
non dañ on se dit la vérité amul donc lu am naa li ma yóbbu wala amul lu ma yóbbu voilà. kon nag nañu xaar rek man de xam naa ni moom Lama Ndiaye moom bu waajee nii da dem Grand Théâtre nga waaj yow it song Grand Théâtre bu ko defee rek xam nga aar bi gën a yaatu ñëpp xam ni lépp dëgg la. non parce que il faut nga xam benn affaire man concurrence sonte wu ma ak Lama Ndiaye concurrence sante wu ma ak kenn. mais yéen ñaa ay concurrent ngeen nit il faut nga nang concurrence am wala xaar ma jox la benn misaal xam nga dañ doon wax naan Wally Seck Sidi Diop ah xam nga tey jii lan mooy concurrent concurrent mooy ki nga xamante ni dafa def lii yow nga nekk yow nga bañ ko nangul man Lama dama ko nangul carrément dafa aay dafa mën concurrence sante wu ma ak moom parce que man ak moom bokkuñu yoon est-ce que comprendre nga genre rek ñoo bokk lu ñuy def mais suñu plan de carrière yi moo dafa différence. day def lii yow nga def lee. voilà day def lii mu def lee déjà suñuy taasu sax boo xoolee bokkuñu rythme bu ñuy taasu est-ce que comprendre nga kon il faut que yéenay créer ay concurrents wala yéenay créer ay ennemis yéenay créer ay li nga xamante ne nii mooy man déggoo ma toog fenn ne kii mooy sama concurrent man aw ak kenn concurrent ñoom ñëpp samay gaañ lañ. ñoom ñëpp samay mën nga bañ a créer concurrent mais seen li ngeen di liggéey yéen ñaar mooy dem ba dajale leen yéen ñaar ngeen ne ci kaw. mais yow xam nga yow dem nga ba xam ne carrément man li may liggéey ak moom li muy liggéey dafa différence kañ loolu jarul nga ci wax concurrent parce que yaa ko wax non yaa ne lii lay def man lii laay def voilà. jërëjëf Lama kontaan nañu bu déggal sama xarit bi Ousmane Bongo bég nañu moom lañ seet si woon tey ngir seq ak moom waxtaan d'habitude moom boo paree nii ndogu rek da ngay toog ci famille bi quoi génn. maa ngi toog sama kër jàpp sama njàmbur fu njaboot gi dund sama xàppi ndees yàlla xeeb doole. looy tàggatoo may tàggatoo bon kon sénégalais rek comprendre nga di leen gën a remercier comprendre nga di leen ziar di leen baal àq ci koor gi di leen baal yàlla nga yàlla boole baal ñu fekk ko ay déwén yu bari ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na leen yàlla génnee ñu nekk si prison yi ñu nekk si jafe-jafe yi yal na leen yàlla saafaral ba ñu mën ñëpp ñu mën a retrouver waat nekkaat seen mbokk. ñu remercier bu baax sa producteur wax na moo ñu jàppandal lii Matar Diop suba teel. waaw kooku tamit maa ngi koy remercier de passage parce que kaw kenn du moom waaw kooku moom mooy laal yokk. waaw dëgg la de daanaan la merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début le rendez-vous chez Inch'Allah après bientôt ci Albourakh TV ak Dakar Live jërë ngeen jëf mbokk yi.